wu nekk ci gën a jàmbaare kenn gën a mujjee jàmbaare loola waral suñu seex ni ñu ko liggéey ba mu dem Dakar bu ñu liggéey ñu ko liggéey Cheikh Anta Diop bi ñu ñëwee ba jub campagne bi moom ñii moo woon dégg ñu liggéey ab baat kooku ngir ñu ñëw ngir xam ne mënta ñàkk ba démb lu jiitu waxtu bi tuuti ci ay 11h midi espècement yi ñuy dagg dem di ko campagne bi ñun ñëpp buñu toogee ca benn ma di coowaloo moom ma nga woon ci biir foo sant ko ci di ko dagg moo ko doon daggal ko kon liñ doon def ñoroon na ko lool liñ doon def yitteeloon na ko lool waaye moom it Serigne Cheikh mi ma àndoon ñoroon na ko ndax jàpp naa ne biñu ñëwee léegi yàggagul waaye fukki nit ñi njëkk a tànn ci dëkk bi wutal leen fi ñu liggéey ci nguur bi comme bokkoon na ci te loola Serigne Cheikh xamoon bu mu xam ne néew na doole mooy sa taaw te jàmbar la ci liggéey bi mu liggéey mu bëggoon koo mettre mu nekk condition yu baax ba li muy def mu mën koo def moo ko waral moom lii nag dogalu saa borom la boo xam ne mënuñ ci dara jot nañ ne bu tëggoon ci lalam sax dana ko fi ñun ñii kenn ci ñun koo xam ne leer na la balaa tàkkusaan boo ko fekk ne mu nekk kon li ci des mooy nañ ko ñaanal yàlla bu wér waaye nañ ko taxawul ci naaw wér loolu suñu Cheikh mi صبرتني عن كل مكروه لدى كوني غريبا وأطبت الخلدا صبرتني عن كل ما لا ينفع يدونا يرم باي سيرين Cheikh Thioro Mbacké yaa ma ko lëre Serigne Cheikh Thioro nit boo ko jiitoo danga koy xaar yal na yàlla guddal sa fan